nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal gis-gis bi ma amoon ci bi ñu dernière arrestation wu Cheikh Omar Diagne bi ak dernière arrestation wu Abdou Karim Gueye bi benn gis-gis boobu rek la amaat benn gis-gis boobu la amaat te même malheureusement jàpp naa ni même ñoom ak man ñoo bokk gis-gis bi xëy na nag jamono bi ngay wax fekk na sa xol fees wala nga am naqar ci yëf yi ni muy doxe xëy na nga am trop lu la metti ci li ngay gis ci sa bët ci lu teguwul yoon li ngay dégg ci sa nopp ci lu teguwul yoon xëy na mën na la jàpp ak ni yàlla bind doomu aadama ba waral xëy na benn waxin bi di mën a am ndax wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax kenn ku ne ci ñoom taxawaayam ci réew mi dafa am solo lool bu fekkee nag koo xam ne réew mee ko ñor avenir u réew mi soxal na ko muy xalaat ëllëg doom yeeg sët yi kooku taxawaayu ñii ma tudd taxawaay bu koy ñor lay doon bu ku koy rafetlu it lay doon mi ngi maîtriser wàllu justice ni muy doxee mi ngi ci maîtriser lu bari ni wàllu kaso yi di doxee tribunal texte yi ci wàllu justice ni muy doxee di ci def ay leeral yoo xam ni sénégalais yi di ci jëriñu ci lu bari mu may leen ñu mën a xam lu bari ci wàllu yoon ci ni muy doxee amul it lenn looy teg seen kanam ba tax ñu changer position taxawaayu gor taxawaayu ko am jom taxawaayu koo xam ni toujours day généraliser intérêt bu mu mën a doon lim bëggal boppam loolu lay bëggal ñëpp ci réew mi nga xam ni ay combatteurs yu mag lañu te ñëpp ràññee leen képp koo xam ni ci équipe boobu nga bokk ci groupe boobu nga bokk tey jii moo xam ngay journaliste moo xam ngay patriote moo xam ngay activiste moo xam tey ñi ngi lay bàyyi xel ngir noppi loola wala bundu xataal la wala jàpp la tëj kon nag mu yàgg a soññee ci képp koo xam ne tey yaa ngi wax moo xam ci micro yaa ngi wax ci écran yaa ngi wax ci plume na ngay sóoraale que gouvernement Macky Sall président mi ngi ci say tànk toujours mi ngi seet nu mu def pour gàllankoor la ndax yi ngay wax day déranger yàgg na ci soññee te gis-gis boobu mu am ba tax muy soññee ci loolu dama jàpp ni mboolem kuy wax ci ñun danga ko war a éviter di ko sóoraale constitution moo maye képp kuy sénégalais nga wax sa gis-gis sa xalaat ci ni réew miy doxe moo xam ci ku fare ci gouvernement wala ñi fare ci opposant ñoom ñëpp constitution bi may la nga wax ci sa xalaat ak sa gis-gis loolu suñu droit la képp kuy sénégalais da nga ci am sañ-sañ donte nag xam nañu ni dafa am ay limites am ay règles mooy liy tax mu mën a am organisation bii dindi doo taxaw di wax lu la neex ci ku la neex ci mbir mu la neex xam nañ ko am na ay limites te normes yooyu tamit ñëpp ci ànd mais tey lii di fi xew tey dafa nekkatul ci wàllu yoon la nga amoon sañ-sañ moom lañ lay tere la nga xam ni boo dee citoyen sénégalais am nga ko ci ay xalaat ak i gis-gis di ko wax moom la ñu bëgg nga noppi président Macky Sall bi muy ñëw ci réew mi fekk na fi loolu mais dafa daw ak ñun diir mu xëy soppi doxalin amee beneen taxawaay summi mbub mi mu ñu wanoon sol beneen mbub naw boppam ci kattan goo xam ni ñun ñoo ko jox ci kattan goo xam ni ñun ñoo ko fal tax mu am ko ci la sukkandikuwaat de retour nag jàkkaarloog ñun ci ay bëgg-bëgg boppam kese ak li ko neex waral fii may wax ak yow tey àgg na ba ci ni léegi désormais képp koo xam ne amati nga gis-gis ak xalaat boo xam ni wuute naag man ni may doxe dama bëgg léegi nga tëj sa gémmiñ képp koo xam ne nag ni may doxale maag sama gouvernement neex na la bokk nga ak ñun gis-gis waxal waaye nag boo bokkut ak ñun gis-gis noppil bu dee nag ca opposant ya boo bokk ak ñoom gis-gis waxal soo bokkut ak ñoom gis-gis waxal dara du la ci fekk lii képp ku ko yoonal may ragal ni sa bopp bi amul ndox képp ku ko yoonal moom vraiment kenn du xam ban genre nit nga
mais dem na sax ba romb foofu dem na ba àgg ci ne léegi désormais man képp koo xamante ni nii yaa ngi wax ci opposant bi ci yi nga xam ni bokk nga ceeg moom gis-gis na nga noppi yi nga wuuteeg moom gis-gis nga xam ni mën nga koo tudd ci ñoom muy ay safaan waxal waaye léegi désormais même yi nga bokk ak ñoom gis-gis ci jàpp ni ñoom kat lañu war a jox réew mi ñoom nga gis ni seen programme moo baax ci réew mi ñoom nga gis ni et cetera àgg nañ ci léegi même boo ko dee yëkkati muy la noo noppil man bu kenn wax ak man ci li nga bokk teg man gis-gis tëy ci sa gimin s'il le faut yar bi dina dal sa kaw mais non seulement même sa gis-gis ci opposant bi ci ni nga gisee ni lii kat muy doxal wax dëgg yàlla mooy yoon noppi waral ñëpp di wax ni dafa mel ni léegi nekk ànd ak opposant bi délit la ndax da ngay ànd ak gouvernement président Macky Sall lu la neex wax tout est permis lu la neex def ñu ko fiy gis guddeeg bëccëg suba ngoon diw dañ ko war a rey barab sàngam dañ ko war a taal mbir yoo xam ne kenn mënu ko wax ay benn nit bi rek bu fekkee buñ ko reyoon jàmm am rey ko dara néew ci da ngay wax lu la neex taxaw di attaquer direct suñu constitution yi di attaquer direct suñu mais affaire yu doy waar nga di ko dégg ci ñi fare ak président Macky Sall te du mujj fenn waaye nag bu fekkee àndoog moom boo nekkee ci opposant bi loo wax dëri la àgg sax ba ci dañ lay ñëw sax jàpp yóbbu tëj ba noppi di wër lu ñu la teg loo xam ne moom la ñuy layee ci ne moo tax ñu arrêté la te loolu ñëpp a ngi koy gis ci réew mi mu doon lu leer nañ kon nag ñun ñëpp nañu jël suñu matuwaay ci di fexe bu ñuy wax di sóoraale di bàyyi xel du ragal du mboqat du ñàkk fayda du yaafus waaye da di rek àdduna boo ci nekkee mbir mu ne li mu laaj danga ko war a jéem a xam nga ne ca olof nee na bokk ci coow li xam li xew a ko gën jamono bu ne nag day am lu mu laaj ak lu maye ngi yow nag bu fekkee yor nga sa projet di ko doxal toujours da nga war a fexe lépp lu koy gàllankoor nga moytu ko bu fekkee da nga yor say message di ko véhiculer war nga fexe ba lépp luy gàllankoor say message nga di ko wattu loolu du ñàkk fulla du ñàkk fayda ci yeewute la bokk ci fayda la bokk te malheureusement yàggatul 8 mois rek la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moom wàllam wéy na jeexal na 2 mandats la fi waroon am na ko fi jeex na xaw ma nag ay kenkanaaw ak karakanaaw ak kokkonaa nu ngeen ko mën a tudde moom jeexal na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam 2024 ñi nga xam ne ñoom ñooy laaj réew mi tout sauf président Macky Sall te constitution même bu fekkee moom wax na ko fekk na ñun moom la ñu bëgg d'ailleurs bi muy opposé président Abdoulaye Wade ñu bëri su mënee am seen confiance dafa àndoon ak ñun ci ne 3e mandat du fi am kon loolu moom féete na boor rawatina moom mu ñëwaat bind ko 2016 mu taxaw baamtu ko ni loolu nit ñi nañu liggéeyee dafa mel ni taw boo xam ne dafa xëy rek taw te xiinul ndax jarul ñu ciy wax régler na problème boobu une bonne fois pour toutes nul ne peut exercer plus de 2 mandats constitutifs ni bind na ko ci texte yi te wax na ko na nit ñi dem liggéey wax ko fépp ci àdduna bi ñu ñëpp di ko dégg te même bu ko waxul woon ak bu ko waxee loolu du njàmbaar ci moom ndax loolu ñun moom la ñu taxawal réew mi ñoo bëggul ku fiy waxati mbiru 3e mandat loolu dafa leer ngay wax bañ leen a ubbil restaurant wala fenêtre wala bunt bu ñu jaare juridiquement ni lii lañ lay toppee article tel constitution moo la ko toppee lii da nga jalgati yoon da nga salfaaño yoon ay maam benn bëñ sax na ñaari bëñ dañu dem ci dentiste bi nee na ñetteelu bëñ bi ci nopp bi la mën a génne ñeenteelu bëñ bi faa mu génne ci jëbi bi ci sikkim bi dañ koy dindi ay wax yu demul fenn di ci arrêté ay doomu jàmbur di leen ci tëj di ci jaay doole di ci xuppaate di ci nappe ngir rek dem ba fàtte ni doole jooju askan wii tey nga ne seen kaw ñoo la ko jox concernant nag mbiru Ahmed Khalifa Niass wax dëgg yàlla man toog di def vidéo pour Ahmed Khalifa Niass man sama conscience mooy ma ko sama jomb mooy ma ko man moom wax dëgg yàlla ça me gêne man daf may déranger moo tax du ma ko def dinaa ci wax simplement ndax
ñi may seetaan ñoo bëgg ma wax ci sama xalaat moo tax ma di ci wax moo tax nag li ma wax kon soo ko déggee li muy firi mooy dama jàpp ni moom ay waxam warulaa naqari te warula metti ba keroog nag ñuy nekk ci réew moo xam ni l'islam dañuy àttewoo sa xol dina seet te kon fi ñuy jaar ak moom xam nañ ko comme nag fii àttewoowuñu l'islam li ñuy àttewoo dimut fenn moo waral yii yëpp mën a nekk ne bu ñu nekkoon tey ci réew moo xam ni l'islam lañuy àttewoo moom lu lay naqari ci moom dootul am loolu am na léegi nag rawatina moom mu doon koo xam ni bala muy xotti war may sa leader sa sëriñ sa waay koo bëgg xotti na war may buur bu tedd bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam buur yàlla saa yu toogee di ci wax moo xam day jàngale moo xam day indi xam-xamam ci wàllu xalaatam ak yu ni mel musul wax ci ñoom lu dul day wax ci anam goo xamante ni nii du ànd ak ay teggin du ànd ak ay worma te fekkoon na nga mën a wax nga mën a jàngale ci anam goo xam ni li ngay wax ci yàlla day ànd ak ay worma ak i teggin li ngay wax ci rasulullah yi ànd ak ay worma ak i teggin li ngay wax ci alquran noonu mu toog fii ba tàyyi ci weeru koor yi ak lu dul weeru koor yi suy jàngale wala muy wax gis-gisam ak xalaatam di wut ay lay ci alquran ak sunna di ca wax waxin woo xam ni maari day taali doo xam lii ki koy wax lu mu doon ko doo xam kum doon exemple bi rek mooy tey boo amoon tey sa dëkkandoo mu ñëw xotti sa worma te nga yëg ni xotti na wormay baayam xotti na wormay ndeyam xotti wormay taawu baayam ak ñi mbokkal ndey ak baay kooku su ñëwee xotti sa worma boo dee nit warula metti foofu nag man ci laa sukkandiku ba tax kaddu Ahmed Khalifa Niass joxuma ko benn considération amul lu ma ci déranger amul lu ma ciy metti rawatina bu mënee toog tey wax ci lii wax ji mu wax ci jàpp ni tere giñ ko war a tere jumaa axakay lu war la wala dem gi mu dem ci jumaa ja tooñ la xotti war may lislaam la koo xam ne yow altine day toog nit kii maa ngi xaar ba président Macky Sall laal ko kii kat li mu ne mooy dëgg kii sax moom lañ gis ni am na mbir yoo xam ne ci réew mi moom dong ko fi mën a régler et cetera wax ci moom loola neex altine talaata mën a xëy dal ci kawam kooku wax dëgg yàlla ay waxam jarut naqarlu jarut mettitlu moom ay mbiram foofu laa ciy yem wax dëgg yàlla jarulu ma lool su ko rombee fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah